mbokk internet yi ak abonné yi tey lundi 22 juin 2026 dañuy ñëw ak yéen ci benn vidéo analyse bu ndaw ci information boo xamante ni daf fi wadd il y a de cela moins d'une heure te waa Bloomberg nga xamante ni média bu siiw la ci wàllum information économique daal di joxe il y a moins d'une heure comme ni ma leen ko waxee léegi muy ministre bii di Serigne Gueye Diop nga xamante ni moo yor wàllum commerce ak industrie jokkoo ci ak ñoom wax leen ni désormais le Sénégal est ouvert à la restructuration de sa dette muy bor bi nga xamante ni daanaka moo occupé le centre de l'actualité politico-économique sénégalaise depuis septembre 2024 bi premier ministre d'alors Ousmane Sonko jàkkaarloowee ak ñi nga xamante ni mooy médias yi ak askan bi wax leen nëbb yi nga xamante ni doon nañ ko nëbb li nga xamante ni mooy sunu chiffre dette bi ak suñu chiffre déficit budgétaire day mel ni tey jii question bi Serigne Gueye Diop abordé na ko ak ñi nga xamante ni ñooy waa Bloomberg ba wax leen ni tey jii pression bi nga xamante ni les créanciers les bailleurs yi nga xamante ni Sénégal ñoom la ameel bor ñi ngi koy teg état du Sénégal mënatul continuer wala Sénégal dootu ko mën a àttan ba tax na dañuy mujjee ubbeeku ci li nga xamante ni tey jii mooy restructuration dette bi nga xamante ni moom la waa FMI proposé waa Sénégal xam ngeen ni mission FMI ñu ngi fii depuis le 15 juin 2023 pour waxtaanee toujours bor boobu nga xamante ni moom la ñu am ak naka la ñu koy gérer Cheikh Diba lors de sa dernière sortie waxoon na ni gestion active de cette dette là ci la ñu nekk pour fay ko premier ministre Ousmane Sonko balaa muy jógee ci gouvernement bi xam ngeen ni mosul bëgg ñuy waxu restructuration donte lors de sa dernière interview avec France 24 et RFI waxoon na ni yoru ci position bu figée absolue que mën nañ koo waxtaanee waaye li ñuy bañ toujours mooy une restructuration sauvage xamuñu nag lan lañ dégg ci restructuration sauvage mais restructuration su ngeen ko mën a ni ngeen ko mën a déggee mooy bés bu ñu ko nangoo dootuñu am les coups de franche ci li nga xamante ni mooy réforme yu mën a indi structurel ci suñu économie naka la ñu mën a doxalee yenn ci suñu secteur économique yi dootuñ ci am kàddu dañuy bàyyi lu ci ëpp en tout cas FMI dogal li nga xamante ni tey jii moom lañ ci war a def te xam ngeen ni mu ñu accepter li nga xamante ni mooy restructuration subvention yu bëri mën naa tëb ba pare loolu dafay diis trop ci gafaka ñi nga xamante ni ñooy sénégalais yi par exemple rien que subvention li nga xamante ni mooy énergie bi mooy courant carburant et cetera xam ngeen ni état bi daf ci prévoir woon pas moins de 270 milliards cette année ak avec la crise du Moyen-Orient somme boobu dañ ko revoir à la hausse ba mu nekk 773 milliards ci année bi nga xamante ni subvention état bi daf ko war a teg ci produit énergie